jëf mbokk yi tey la alxames yemoo ak 5 octobre 2023 seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni tey ji nag daa mel ne fi ma Touba yónni day wel ne wokkal ma ca xasan ba fam xasane tey maa ngi jëm si ci ndoxum naan mi mbokk yi ndoxum taw mi ak ndoxum taataa yi laata na ci dëkk bi waaye am nañ problème mu ndoxum naan de amuñu ndoxum naan tey nag damay dox ba ñëw fii nga xamante ne bi mooy Guédé maa ngi jàkkaarloo ak waa taxawu ndoxum Touba muy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànnoon Touba ca kanam Maawu Rahmati Ofor ngir ñu def fexe ba dëkk bi nit ñi di naan mel na nag lépp luy matériel Touba ci kanam jëndoon na ko maa ngi jàkkaarloo ak monsieur Ndoye. ok salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi jaar bu baax mbokk taal bi mbokk julli ñi ngi jaar ñëpp di njëkk ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér tey nag bu ñu gisee ñoo ngi fii Guédé comme ni ko suñu baay suñu kilifa suñu Fallou waxee suñ Mountakha dafa joxoon ndigal sëñ Abibou mu jàpp ci ndoxum Touba mi. loolu nag bi mu amee ay jataay yu bëri yu fasanti ko daal di am ci diggante bi maanaam ay réunion ñu woo comité yi nga xam ne yëpp ñoo seq ndoxum Touba bi jëm ci muy ku mel ne Maawu Rahmati Ofor Reeteet ak daayira plombier yi ak ñi nga xam ne daal ñëpp ñoo seq ndox mi. léegi nag ci noonu ñu dox ba ay matériaux ñi nga xam ne ñooy plombier yi signalé ñu ko ne loolu soxla nañ ko ci réseau bi. loolu nag bi mu amee Touba ca kanam génne budget bu mag a mag daal di jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu plomberie jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu pompe nga xam ne dafa bëri ay pompe ay forage yoo xam ne seen pompe daa paanoon jënd lépp loo xam ne jëm na ci wàllu élément de colonne nga xam ne moo war a dugg ci forage yi jënd tamit lépp loo xam ne wàllu électricité la nga xam ne moo jëm ci maintenance su armoire yi nga xam ne mooy permettre forage yi di dox loolu nag Touba ca kanam boole kook tamit ànd kook plombier yi surtout plombier yi nga xam ne maanaam bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy def Touba ci kanam da leen di accompagner ak matériel boo xam ne matériel bu doy sëkk. liggéey bi nag comme ni ko suñu Mourou Kara waxee rawatina bi ñu tàmbali liggéey ba léegi kenn ku ne xam na ni dañuy ñëw ci terrain bi di ko constater di vérifier ay jafe-jafe yoo xam ne am na fi fii nag bi ñu ñëwee fii ci côté Guédé fekk nañ fi loo xam ne mooy li nga doon jël léegi mu nekk ay collier xam nga boo ñëwee ci li ñuy wax addition boo xam ne dafa nekk ay gros diamètre mooy tuyau bu mag dafa am lu mu laaj maanaam fi nga koy piqué maa nga fi ngay xëccee tuyau bi dafa am lu fa laaj kon loolu tee moo fa jaadu ak vanne yoo xam ne font lay doon loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ñu normalisé ne loolu képp koo xam ne yaa ngi def addition loolu nga war a jëfandikoo fii nag bi ñu ñëwee di lañ fekk muy collier bee loolu nag kon ñu war ko corriger dindi ko changer ko def foo xam ne loolu mooy gën fi nekk benn bay itam non seulement waxuma sax problème mu collier bi mais dafa am beneen jafe-jafe bu ci nekk mooy lii nii lii changement de direction lañ koy wax maanaam ndox muy dem moom yàgg mu jékki-jékki jàddaat loolu day indi ñuy wax perte de charge ci réseau bu mu mën doon réseau bu waree dem di continuer nii dem jubal la mu war a am ci ndox bokkut ak su jàddee di jàddaat léegi jàdd bu mu jàdd rek am na lu ca wàññeeku jàdd bu mu jàdd am na lu ca wàññeeku kon moo war ñu war a bëgg a corriger nga xam ne lii dañ koy dindi complément gasaat tuyau ba mu wàcc am niveau bi mu war a am ñu raccordé waat ko def ci tee ak vanne bi nga xam ne ni moom la mooy yàlla ci liggéey bi tuyau bi ci wan bi nit tuyau bi toll waaye bën bi génn ndox daa mel ne matul waaw matul 40 loolu mooy jafe-jafe bi xam nga tuyau bu nekk dafa am benn diamètre boo xam ne moom moo ko war a duy ndax lii ñu fekk nii maanaam collier la collier te bu ñu wax addition mooy li ma la wax léegi tee moo war dem tee bu dee tuyau bu mag collier xam nga fan la mooy ci branchement kër yi mooy nga xam ne ay 32 la ay 40 yooyu ay collier normalement noonu ko war def waaye bu dee gros diamètre boo xam dafay jox quartier bu bëree bëri wala nit ñu bëree bëri tey nga ci war a utiliser mooy pièce bi ñu def nii li ñu fekk ni ñu koy def kon dañoo dindi carrément collier bi ñu changé ko ak ñun matériels yi leen yor mooy matériel fonte matériels yi nag dafa bokkul ak matériels yële bokkuñu prix bokkuñu diamètre bokkuñu yeneen yi aju moo tax nag comme ni bokkuñu qualité waaw mbokk yi ñoo ko jot a déggandoo bu fekkee ne dañ laa defarloo tëli nga fekk fa tiwoo dagg tiwoo ba te defaraatoo ko ku lay contrôler fekk la fa la gën a yomb rek nga fay def yaakaar naa li ñu fi def nii seen yoon nekkaatu ci waa quartier bi ñu ngi naan wala naanul tiwo bu mat 110 benn bi mat 90 nga bënn ci bën boo xam ne matul 30 bëggoo waa quartier ba naan loolu nag tuuma toppaat na ñaar muy waa Ofor ñi nga xam ne ñoo war di toppatoo ndox mi ak waa Maawu Rahmati mi nga xam ne ñoom lañ ko dégg may laaj ñoom anañu ak yan intervention la ñuy def ak ndax ñi ngi topp liggéey bi wala toppuñu ko seen bokkum taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni tey jii mu jëm ci wàllu mbirum ndoxum naan mi ab laaj la nag bokk yi bu kenn damay sànni xeer